oui. mais ñàngal. Kole nga neex quoi. entrée boole koog ñàngal gu rëy te bu doon sa jabar la da ngay reetaan muy man ngay ñàngal. non sama équipe lañ mën a 1-0 moo tax. léegi bu ñu mënee sa équipe 1-0 day tax ngay xaru nii mel ne kuy waaj a faatu. xool bàyyi ma rek ma seetaan sama match. waa Fede coow li ma dégg ci kër gi lan la. ban coow. coow li ma dégg maa ngi dégg coow de. mais ma laaj la benn affaire yow. waaw. est-ce que yéen dañ leen yore ay nettali. loolu mooy lan. osé indi fi magam Elimane cet imbécile di ma fenal di duulal sama yaay di fenal caat fu mu ko teg est-ce que yow da ngay nettali. mais nga baal ma de osé moom dafa yéex a wax. mu ne. osé dafa yéex a wax. osé dafa damm sonnutaay yi ba mu waree réclamé moo yàgg te waxul osé dafa sonn ci kër gi de. lan moo ko sonal. sama yaay. ci lan. ci lépp la ko sama yaay sonal yow moom nga gumba taxloo buñ nee nii nga ne osé moo def mais est-ce que yaa ngi imaginer sama yaay li muy def osé yëpp ci biir kër gi. ci doomu jàmbur dara lu dul demal marché toggal añ. yeewaay Samba yeewaay demal marché toggal añ. demal marché toggal añ bu ko neexee sa bañ ko def dafa doon jigéen ju baax rek mais tey jigéen ñu bari demal marché toggal añ benn ko def lootu leen ko yéen a ngi imaginer tey man ma dem sëyi ji wala caat dem sëyi ay gorom comporté ak moom comportement bi est-ce que dina leen neex. gis nga bis boo sëyijee ba sa jëkkër laal la billaay moo xam ne am nga mag bu góor. osé daal moo amul yaay ba tax lu neex waaye xëpp ko. mais bokkul. c'est quoi la différence. moom amul dara lu muy ennuyé ay moromu jigéenam. waaw yéen lépp li war ci yéen maa ngi koy def ci yéen. waaw kon donc ban problème ngeen war a am fenn ngeen dem ngeen am yenn problème yi. moom li ñu ko war a defal lañ ko lépp voilà c'est ça. buñ la war a defal lépp daal jàmm ak salaam mu bokku ci. sa goro may la jàmm may la salaam bokku ci xam nga la laa lay xamal bu leen foog ni sëy xaalis kese la ba tax ne lu mbalit mu jot ngeen këpp ko jabaru jàmm yi ci kër gi arrêté leen loolu. am ko yow ko ñu nekk seytaane. du ma say waaye lan moo tax yéen bu ñu leen waxee dëgg da ngeen jël dëgg def ko saytaane xam nga la laa lay xamal grand frère. bu xoolal xel moom puso bu réer la xale mën na koo for jariñoo ko mag mën na ko for jariñoo ma magum jëmm la majeur et vacciné savoir de créer et procréer am na loo xamante ni xam nga su ma la ko waxee war ngaa xam ne ci yoon laa ko teg. bàyyi leen jàmbur bi nag mu nooyi bàyyi leen ko mu nooyi. sa xelu puso bu réer jël ko nga téye ko sa poste xam nga la bëgg a xamal nga noq ko génn sama nekk. ndox ko génn sa nekk. génnal. waaye kii kañ la am néeg tey nga am néeg. génnal. waa léegi xaaral may ma tey nga am néeg am na ay jamono boo amee gan sama néeg maa la koy abal. Alima waay Samba Alima xanaa déggoo sànq ba léegi maa ngi lay woo maa ngi jóge supermarché ñëw ni la kaay xool ndugg nga toog fii lan moo la dal. ban ndugg laa xoolee. xanaa ndugg bi ma jóge jële supermarché bi doo ñëw xool ko. yow Aya dañ laa wax man sa wujju la doo woon na fi mbay mooy sa wujju ngeen xool seen kër xool seen ndugg xool nu ngeen di defee sama yoon ci ndugg. man damay bëgg jommi wala moo xew. Alima kii yow la. ah ci la. yow ma ne la yow nga ne Nafi Mbaye ndax nga lu wut si la ma si yoon Nafi Mbaye si ndugg bi. ah ma ne dangaa wax ma ne ma delloo ne la wool Nafi Mbaye mu ñëw xool ndugg mi Nafi Mbaye moo war a xool ndugg mi kay xool li ne ci kër gi ah xam naa jàmm moom nit am ko jafe na. ah man damay jommi wala man kii la maa ngi sax Alima kii yow la. man la kay. lan moo xew. dangaa dégg nettalikat la lan moo fi xew dara xewu fi man maa sonn ci xeexu ngaa kaak ak lu biri woote jàmm laa woote yaa ngi dégg léegi jaxase bi nga ma doon jaxaseeg Nafi Mbaye di ma rumbaajeeg moom jeex na man maa jubóog Nafi Mbaye woote jàmm laa pee tëmba galaas bu bari laa jënd fi mu ne. man déedéet ki may waxal dama koy seet. Alima yow kan moo la jaxaseeg Nafi Mbaye. yow ah man Aya. waaw. yow Alima yaay seytaane dëgg yow man maa jaxase ndax ba yaa ma doon jaxase Nafi Mbaye. man mii. d'accord da nga soppi. te désormais maa koy bu ayee maa koy toggal maa koy fóotal maa koy raxasal. dama nag man Nafi Mbaye daa koy wax. Nafi Mbaye. galaas Nafi Mbaye. lu bari laa ci jënd.
grand pardon kaay. ça va grand. yow looy liggéey. man étudiant la. étudiant. waaw ban classe ngay def. man damaa nuru élève primaire man étudiant la. waaw étudiant du moom mooy kii def classe ak ñooñu. cité laa nekk. université. waaw kon yaa ngi jot ci bourse yi yéeg ak a wàcc ak yooyu. ñooñu ci rek parfois rek lañ ciy jot. yow ku la joxoon 50 000 di nga liggéey. 50 000. waaw da nga ñoo bëgg a jàppale. man kay jàppale xale yi xam nga ne laa fi nekkee. waaw. léegi daal dama laa bëgg a jox 50 000. 50 000. waaw su ko defee nga am deal boo ma doxal. dil loolu magum dil laay def. waaw léegi nag dama lay jox 50 000 mais suba ci ngoon. waaw danga may fekk koñ bii nii. koñ bii boo ko jàppee 3e kër nga ñëw fa boo ñëwee nga ne salaamaaleykum man naa la ubbil nga ne ma soxna si ana sa goro bi. goro bi waaw sa goro bi nga may wax Astu Ba. waaw su ma nee la mu ngi noonu ci biir nga dugg. soo duggee nga fëgg. soo ko nuyoo mu fay la nga ne ko man de damaa ne ci koñ bi mais sama tante laa nekkal suñu kër. waaw mais xalaat loo bon loo xalaat rek mu ngi ma koy def. Nafi Mbaye Nafi Mbaye Nafi Mbaye naam. Nafi man damay bëgg joomi ci kër gi. lu xew. Alima tey tam ma dëmm rek la defoo. loo ko def. Alima marché supermarché laa jóge. waaw ñoo ne ko Alima kaay xool ndugg bi Alima ni naa la woo. waaw c'est normal. c'est normal. du ma lekk du ma naan ni nga ma gis ma toll nii at ya yeggu fa. daf maa sonal te ku ma ko wax du ma gëm. xam nga li ma la nga daraam daal jooy yow loo mën a def ko ba mu yërëm la léegi yow boo déggee ku naan biibaa looy def ci buntu bi. biibaa rek yuuxul waaw mooy sama jëkkër. da nga naan ko soo déggee biibaa loo def si buntu bi rek nga ne mère bàyyi sama baraket mère bu dooma woo ba fii di ma sàq comme si que da lay violé daal. loolu yéeme na de. yow looy ragal. Alima de nee naa wooy parce que yaay sama wujj moom suma wujj. dëgg la kay. daa bëgg a xeddi. déedéet man damay bëgg joom ci kër gi. lan moo la jombal loolu. lu xew ci Alima Badiane. dara. changement bi gaaw pour lan la. ba moom def yow sama wujju nee na yaay toog léegi moom daanaka moom léegi mooy bale mooy raxas mooy fóotu. mooy menace lépp moo koy def ci kër gi. bravo Alima. loolu dafa nga yéeme toll nii ragal daa war a ne ci yow. waaw dafa yéeme loolu dafa garaaw de. loolu du dara yow doo ci sa yoon du ci ne. yow waxal loolu rek laa la sant su ko defee nga ne mère bàyyi sama tubéy bul ubbi sama tubéy baraket bi insisté ci di ubbi baraketu xale yi. léegi nga ne bàyyi sama baraket mère bàyyi sama nga jooy yow ma li ci des dinaa ko régler sa 50 000 moom incha allah mu ngi tege te sama xol bu séddee ci yow ma doole la ndax yor naa xaar. yow su ma paree di nga ma jox sama 50 000. waaw yow 50 000 day dara yow bu dili bi jàllee sax dañuy def yeneen ak yeneen. yow xam nga léegi nu ñuy def. waaw da nga may jox sa numéro. 17h rek yow na la fa fekk 17h pile. loolu du cas loolu mu koy régler. dinaa la woo 50 000 de waaw yow fukki junni day dara ci man. loolu day def effet de. waaw. kii ab dof la de. yee ay man ba ci li ma dugg xam waaye asuba du baax na. démb kan moo nekkoon ku baax ki. xanaa man. kan moo nekkoon ku bon ki. yow. voilà léegi su ma baaxee tey yow waru laa bett. Alima dara woon na laa bett. dara waruma bett ndax capable na coupable na. mbaa xam nga leen. lu xew. jànq bi fi nekkoon tout récemment. awa mi fi nekkoon. waaw. xam nga ne Alima teg ak moom dil indi ko ci kër gi pour mu topp ma. mënuma gëm loolu. gëmoo ko. Alima mel ni mii waaye loo ma ne moo ko def ma gëm ko ndax lii mu def nii tey Alima capable na waaye sañul loolu. te sama mafia bi dañoo bari xale yi dañoo bari ci dëkk bi. Alima ba muy taxaw di wax ak Awa fa mu nekk la ko sama boy yi kenn gis waaw ku ci wax Fadel moo ko ci gis le même jour la ñëw fii ne ma gis naa Alima muy teg ak benn xale bu jigéen dil moo tax bi nga may wax affaire jànq bi ma bañoon ne la dalul sama xel boobu xam naa li may xam mais aw ma woon lu ma leer en 100% far nag yàlla Fadel bi mu ñëwee wax ma ba dem bi jànq bi ñëwee mu nekk exact ak li Fadel wax léegi lépp ak sama téléphone bi comme ay preuve jour bu mu waxee xale bu jigéen bi rek enregistré naa ko Alima lépp lu mu def ci kër gi ak xale bi filmé naa ko lépp lu mu wax ak xale bi ci kër gi filmé naa ko léegi xoolal moyen d'erreur bu ndaw lay def ma sànni lépp paate ba pare tas ko ci réseaux sociaux yi maa ko gën a bandi man mënuma juddoo Pikine màggee yëmbal di doon ragal yëmbal ragal newu fa. li nga waxee weddi ma waaye kër gi fu mu nekk nii maa nootul am jàmm. lu tax. yow yaay am jàmm. man ma tànn ci Alima bañ laa xañ jàmm. waaw baax na. doomu yëmbal bi ngay wax de wala. xanaa nga mën ci dara yow. Alima da lay may jàmm normal naa sax la lay may jàmm nga naan fii la yow de la am jàmm rek.
na fi yow maa ngi dugg si léegi gis nga koy waxal téléphone. kii nu tudd sax kii yëti nan lañ koy waxatee te sax na fi mbay ko doon waxal téléphone. daal di chocolat daal di chocolat. ah dañ ko cee xeer loolu nga ma baatee. liñ doon wax dina lu ump na xale nga waa léegi xam ma ne liñ doon wax dina lu ump am problème. tàllal na le nuyul ma ko rek yow. awa yaay ñaareel baag bi Alsaan ndokk ba ngeen ñëwee sax seen teewaay bi tey dama cee kontaan ndax lii séentu woon naa ko bu yàgg mais tey la ko yàlla dogal Alsaan billaahi wallaahi bi baax daf ma sonnal ci biir kër gi mayuma jàmm mayuma salaam dóor guddi dóor bëccëg te lii ñemewuma koo wax ilimaan ndax bu ma ko waxee ilimaan day mel ni ne dañuy na goro ba tas na sëyu doomam te koo ne gorom mu ngi dóor gorom du ko gëm lii laay dund ci biir kër gi fii ma bëggoon nag Bousso mii di sa raq te maag seen yaay ñu bokk ndey ak baay Alsaan takkal ma xale bii mu ñëw dindil ma sama coono ci kër gi ndax dundatuma kat sonn naa te aw ma fu ma koy waxee. ah waaw tante yow de xëy na waroo wax sax ñu di teg baat wante lii nga wax loolu moo nekkoon sama xel bi may ñëw fii dëgg la Mame Bousso sama rakk la ku baax la macha allah te franchement mi ngi kër ga toog deful dara. te jigéen la te toll na ci sëy te nee nañ taaru jigéen sëy waaye yaay booy lenn rek moo ma jaaxal ci wax ji nga ni bii baa daf lay dóor. ay Alsaan di baa façon mettital bu dee ci àdduna maa ngi koy daj ci sama biir kër gi te mënuma ngaan. ñun loolu lu ñu lijjanti la ci lu teel man dinaa ko lijjanti à ma façon et à ma manière parce que bii baa doo moromam doo màppandoo yow kilifa nga. ñun ñëpp yaa ñu bokk jur yow ak sama yaay ji yéen a bokk ndey ak baay yow loo bëgg ci biir kër gi dañ la war a tarbiyu daw defal la ko parce que mérito nga ko macha allah. moo tax nag ma bëgg kii ñëw xettali ma sama biir kër gi. waaw loolu moom du benn problème bii baa moom yéen la mën a nax mais man mënuma nax ndax xam naa ko bu baax a baax loolu dinaa ko lijjanti ak moom beneen bi mooy kii sama rakk la man maay kilifaam. te defe naa ne lépp lu ma ko wax def ko da koy def fépp fu ma ko yëkkati ni ko tegal sa tànk fii da fay teg ndax ku ma déggal la macha allah mais nag sëy da dul caaxaan réponse bi moom ça lui revient moom mooy xool kenn du ko forcer ci dara bu dee bëgg na ah man je suis prêt en tant que kilifa ñu xool lu ñuy def pour takk sëy bi léegi Mame Bousso la dernière décision te revient yow yaay xool. bu fekkee ni bëgg nga ñu def sëy bi ndax loolu rafet na mu ñëw ci kër gi sax tarbiyu la. Tata Alassane man yéene seen samay kilifa te waxu kilifa moom waaw la sant comme dem ngeen ba gis ni sëy bi moom war na mën a nekk te lu war a mën a am la ah maa ngi seen ginnaaw jàpp leen bés incha allah bu ko defee ma sëy si. ah lii de alhamdulilah rabbil alamin man de lii bu amee dinaa bég. waaw sama waa ji moom. Ilimaan anam. Ilimaan mi noonu ca néegam. bàyyil ma dem gisanteeg moom waxtaan ak moom ñu xool lu ñu def man ak moom diggante góor ak góor léegi ma bàyyi leen nga waxtaan ak sa futur goro. du noonu. jërëjëf ok waay jërëjëf bilaay kontaan. merci beaucoup. kontaan gis nga lii bu amee. billaahi sama xol bi dina seet. yàlla baax barki Seydina Muhammad man bu amee dina ma neex. ndax nga ñëw xettali ma gis li may daj ci biir kër gi nga dindil ma ko ba mu set. yàlla baax. mais booy. ay doo waxtaan ak mère bi. waaw xam nga mère bi moom comme daf ñoo namm daf ñoo gëj a gis moo tax mais waxtaan nañ yàgg. mère bi moom gis naa ni moom sa gaañ la moom. waaw
suñu xarit la suñu waaye la suñu kilifa la ku baax la vraiment mais boy man je vais être direct avec toi waaw dafa mu la bëgg a laaj sérieux que de boy macha allah yaa ngi ci condition yu baax yaa ngi liggéey lépp lu góor war a defal soxnaam yaa ngi koy defal sa soxna et tu es dans de très bonnes conditions waaye dafa ma bëggoon laaj saa kañ ngay takk ñaareel Alassane yow da nga takk ñaareel ba may takkuloo ma ñaareel saa waay yow yaa ma njëkk a marié foofu yaa ngi dégg yow yaa war a njëkk a takk ñaareel ma jël ci yow exemple léegi yow da nga gis ko ma may waaw kon naka la noonu sa rakk sama rakk maam Bousso daa la bëgg a may mu ñëw sëy si ci kër gi muñal sa yaay di togg di yàq di ko defee comme jigéen bu bépp jigéen bu baax ni mu koy defee juróol la ci ay doom yu baax te man xam naa ne jamono ji tu en as besoin te sa yaay ji soxla na ko booy lii da nga ko programme xanaa waaye xamal lu ma la waxul gis nga jabar ju baax danga koy wut ba am ko te maam Bousso mii lu muy sama rakk moo tax ma la koy wax de boo ko takkee am soxna su baax sa waaye xalaatal bu baax ci li ma la wax nag. mais yow li ngay wax nii yow man bii ba lan laa koy wax lan laay wax bii ba mais yow ma lay wax waxi ñaareel nga may wax waxi bii ba mais yow bii ba yaa ko takk wala moom moo la takk mais gars yi ressaisis-toi quoi yow li ñu may wax ci yow dëgg la sa waaye gis nga góor da ngay nekk góor sa jabar ji waroon nangu mu lay jiital li ñu may wax ci biir kër gi nag maa ngi koy bëgg a gëm ndax sa réaction bii bu fekkoon dama lay testé dama naan la jàpp naa la saa waay xalaatal bu baax li ma la wax maam Bousso ku baax la yow tu as besoin d'une femme bu toog sa wet di la tarbiyu mais di tarbiyu sa yaay ji. booy mënu la bàyyi bu ngeen liggéey am as tuut rek ne affaire de ñaareel affaire yow bii baax. yow dama ne nga bàyyi ma wax waxi bii baax yow da nga soxla takk ñaareel ku ñëw tarbiyu sa yaay xamal bu baax li ma la wax nag gayen. booy yow dama feebar. non réfléchis-y. booy wax boobu teg ko fële. mais gayen yow Eli yow est-ce que lii yaa ko tey quoi. booy yow. non vraiment yow vrai tapet nga. waaw affaire ñaareel yooyu jël ko nga tegee ko fële wala leneen nañ sama bopp instant bi bii baax may leen ko jàmm. kii nit la xoolal mu neex la mu naqar la maam Bousso duñ ko takk xool. ah booy engagé nga de ah.